suñu baax si da ngeen di bàyyi rek jaamu baax lii de daa cee wax a wax ba amatuma lu ma ci wax mooy jigéen ñi ñuy jànk rek ñuy dajaloo di kuréel naan dañuy jàng xasida wala dañuy yëkkati seen kàddu ci dañuy yëkkati seen kàddu ci nu ñu ko xati yëkkati seen kàddu ci ay sikkar ak yu mel noonu ba ci ay waaraat ak yooyu donte mën nañoo jàpp ne li gën a dëgër ci wax boo xam ne sawtu nisaa laysa bi awra mooy kàddu jigéen du awra waaye nag ku ne xam ne def ko ci phénomène bi dajaloo toog di kuréel di yëkkataat di ko ne xamam dulul islam rafetlu loolu mat a bàyyi xel la am nañu ko sëñ bu Xaadir ma sa wax radiyallaahu taala anha ne ko yéen kat lislaam nodd lu leen li xam lu leen waaw kon nag lislaam nodd lu li xam lu sax far ci wétli ko kon xam ne ak yooyu nañ mel di sunna la ñuy ñoŋal ci yow ba tax ñu wàccee la sunna soosu ak fardu kifaaya boobu mooy nodd war ngaa xam ne moom am lu gën a for loola suñu saar yu dégg naa am na kuréel ma si ñëw ci moom loolu yow daa xam nga ñoom ñu baaxoo ñu may jàngale rek mais ñëw kuréel moom bi daal di kuréel dañoo doon siyaate kuréelu góor ñi kuréel ba noppi rek jëwriñ ci sa ginnaaw ko suñu bokki soxna ñoo doon sàkku ndigal laaj ndigal ngir bakk barkeelu mu leen sàllaw bi ngeen ko nammee yéen góor ñi de laaju leen ndigal maanaam comme yàlla do daal ñu ngeen laaj ndigal xam ngeen ne ko yëllut ku ne xam ne la wut naa njàngale mi suñ tubaa loolu wax dëgg yàlla yëkkati kàddu jigéen ci nii di toog di kuréel loolu toog de jigéen mën naa jàng xasida ndax tudd yàlla la mën naa werdu mën naa sikkar waaye dajaloo comme ni góor def yëkkati kàddu nii moom wax dëgg ku xam suñ tubaa xam ne loolu dëppoot ak njàngaleem bi lislaam bi dëppoot ak loolu wax dëgg yàlla